barke Borom Tuubaa aji màgg ji barke Borom Tuubaa aji màgg ji barke Borom Tuubaa aji màgg ji Ibrahima Fall aboo rijaalullaahi aji àgg ji noo ngi leen di siyaare baax a baax di leen jox seen yéeguwaay ci Cheikh Ahmadou Bamba di jiital ci nuyoo beeg siyaare bi Sëriñ Seexuna Mbàkke moom Sëriñ Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad moom Cheikh Ahmadou Bamba di ko teg ci mboolem kilifa yi mu àndal yépp dañuy bañ a lim di juum waaye ñoo ngi leen di siyaare yi ñëpp baywun kenn di sant bu baax a baax nag tey sàkku itam ñu déglu kàddu yi ndax kàddu yi kum ñurul ba nga bañ a déglu man mii di ko wax damaa ñor moo tax ma toog fii te koy wax nag ku ko déglu rek la bëgg te bëgg naa ñu déglu lii may wax ci Cheikh Ahmadou Bamba kon noo ngi koy sàkkuwaat bu baax a baax di santaat bu baax a baax ñi nga xam ne itam ñoo taxawal liggéey bii ndax Cheikhul Khadim moom mu ne su koo ñàkk liggéeyal faaw liggéeyal ko rek la ab jaam war a def ndax liggéeyal ko mooy li am njariñ àdduna mooy li am njariñ àllaaxira kon ay gone yu ndaw buñ bàyyi seen yitte jépp organiser lu mel nii ngir jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba rek war na leen sant war na leen gërëm war na leen ñaanal ndax mënoon nañoo nekk ci leneen ak leneen ndax bëri na seen moroom yoo xam ne tey ji ku leen fekkoon fan nekk ci caaxaan la nekk wala am fo te ñoom bu ci seen xel demoon képp te defuñu ko sax dafa doy sëkk ñu soññi leen dafa doy sëkk ñu xam ne ay jàmbaar lan rawatina nag ñu defee ko nii nga xam ne dafa mucc ayib lool kon yéen ñi taxawal bis bi noo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal ci barki Cheikhul Khadim li ngeen di wuti liggéey bi Sëriñ Tuubaa yàlla ngeen ci am lu ci faw seen njortu te sëriñ bi liggéeyal ko mënut a ñàkk dafa mas a wax sëñ Malick Basin si na ko waxal sa waa kër ñu taxanal ma benn ko taxanalee ba jël say yi tëral ko ku nekk tëdd sa watu say sëñ bi dikk di leen xool di leen wër ba yàgg mu ne leen Mor Malick na ngeen sant yàlla mi leen tax a bëgg dara yebal leen fu am dara xiir leen ba ngeen def fa seen dara na ngeen wóor da ngeen am dara kon lay tax ngay am dara mooy da ngay def dara ci Sëriñ Tuubaa ndax lu jëf joo mën di jëf te jëfee woo ko ci jëmmam ji sànq ko daan na wax naan lii may wax ndamu di taxul ma di ko wax waaye képp kuy liggéey te liggéeyaloo ma sànq nga sab liggéey Sëriñ Omar Mbàkke gelongal dafa mas a ñëw njëreem fekk kees yëpp ibbeeku mu gis Cheikh Ahmadou Bamba aji màgg ji di jël ay matt di ko roñ di ko toxal di ko yóbbu feneen nee na bi ma ko gisee ma daw ay xel yu mat sëkk bi may àgg ci moom nag damaa dal ci kawam waaye nee na ku baax ki bi ma dalee ci kawam man maa delluwaat ci ginnaaw moom fi mu taxaw buusiwu fi mu ne ma Mamor defal nànk dangaa bëgg a liggéey mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko bismillah nee na mu tàmbalee jël matt yi di roñ di teg fa ko sëriñ bay teg bi noppee sëriñ bi ne ko damaa demoon fa péeyu suñu borom yi gis fa jëmm yu tedd yu màgg yu sell am daraja lool ma laaj saa borom na ko jaam ñi ana lu leen may lii mu ne ko ñii de mooy ñi nga xam ne dañoo sax ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba te duñ tàyyi nee na moom loolu tax muy liggéeyal boppam si Moustapha Seck Gueye yaruwaay tamit dégg ngeen ko mu nett li yéen ñëpp moom dane maa fekkee dane sëñ bi de mas nañoo toog mu jël xal taal boppam jël ndox teg ci defar ab laax ba mu àgg def ci ndox def ci jar daal di du mooy mas ci tuuti ne yàlla yebal Seydina Jibril léegi mu fekk ma fii ne ma ku la liggéeyal dana jariñu looloo tax may liggéeyal sa bopp kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa mënta ñàkk te ku nekkul ci moom da nga nekk ci leneen te mag ña ko doon liggéeyal kat ku nekk gis na lan am ci seen liggéey ba ngay dem ci moom na nga ko fekk mu mel ko ba ngay dem noonu nga ko bàyyi te soppi na la ba boo demee say bàyyi topp la say mag topp la say rakk topp la sa mbokk yëpp topp la te duñ ko sañ a bañ te moom de na nga ko fekkee woon noonu nga ko fekkee ba ngay dem noonu nga ko bàyyi kon yow jëriñoo ko lenn amoo lenn loo dolli ci moom baa nga wàññi ko te moom yokku na la jariñ na la minal Xadim yi doon yëkkati kàddu dafa am lu muy wax lu am solo dane Sëriñ Tuubaa mën naa ñàkk ñëpp te ku ko ñàkk yëg ko loolu moom ñëpp ko ma si xam ndax moom amul lenn loo koy jariñ bu fekkee ak togg la du ko lekk bu fekkee ak naanu la du ko naan bu fekkee xaalis dawu ko laal ci loxoom kon ana loo ko mën a defal te itam bi nga ñëwee ci moom kenn nga kon bu la doon fay kenn la war a booleel waaye da lay booleel adduna sépp topp la te booy dem mbubb yi tilim yi nga soloon moom nga yóbbaale sa kër boo demee say mag topp la say baay topp la say rakk topp la ni toppee ab jaam te du ko sañ a bañ sëriñ Masamba Xëri Wàdd dafa am taalibe bu mës a gént yowmal xiyaamati yow sëriñ seeg taalibe yi di jàppante ay téere baat mu xëy suba wax ko mu ne ko loolu de faaw ñu dem ci Cheikh Ahmadou Bamba laaj ko bi ñëwee laaj ko sëñ bi ne ko ndax am moos doon lay demee mu ne ko kon Mbàkke ñi ngi ma booleel dama bëgg nga tàqale ma ak ñoom bis ne ka tey ndax man xawma fu ma jëm bay xam fa ma leen jëmee li ma réere bi sa xawma ko sëñ bi na ko looloo ko yomb
bi mu delloo këram mu gis taalibe yi nga xam ne jébbalu woon nañ ci moom tàmbale koo bàyyi te waxu ci kenn dara soxna yi itam tàmbalee dem ba ci xar yim amoon ak xéewal yim amoon lépp di dem mu dem ba yàgg loolu metti ci moom lool mu ñëwaat ci sëñ bi di ko jàmbat ne ko sëñ bi dama bëgg nga dimbali ma boolewaat ma ña nga ma boole loon sëñ bi ne ko looloo ko yomb daat koy ñaanal na ko dellul ca dëkk ba te bala ngaa ñibbi na nga jaar ci yeneen dëkk yu ndaw yi bi mu demee dëkk bu ndaw bu mu jaar siyaare mbooloo topp ko fa ba keroog muy bi mu jógee ci sëriñ bi dëkk bu mu jaar mbooloo fàq jébbalu ci moom mu demaat këram mbooloo mi topp ko ba bari lool am bis mu ñëwee ci Cheikh Ahmadou Bamba daal di jooy yu metti ne ko Mbàkke de mbooloo mi bari na lool maa ngi sant sëñ bi ne ko Masamba Jóob mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax mbooloo mii la topp mën nga leen a tàqale ak sa bopp mu ne ko déedéet mu ne ko ndax mën ngaa boole ak ñoom sa bopp mu ne ko déedéet mu ne ko man Ahmadou Bamba mi la mën a boole ak ñoom man laa tàqale ak ñoom may seen sëriñ te yowmal xiyaama kenn du jàpp say téere baat kon loolu dong doy na nga xam ne Sëriñ Tuubaa ñëpp moo leen di dimbale waxoon na si Abdul Karim Touré ne ko taalibe yi di jébbalu ci yéen loo leen mën a delloo ci njukkal ni ngeen ko delloo ndax yowmal xiyaama maa leen di boole dimbali dafa am mag moo xam ne nan nu may ak dégloo ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ndax waxtaani Sëriñ Tuubaa nekkul waxtaani bàyyi keneen bu doon sama bàyyi la ni waxtaane moom ku mu neex mën ngaa wax waaye nag bàyyi Sëriñ Tuubaa la ni waxtaane kon nan nu may ak déglu ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ndax diggante bi may wax defe naan lu gàtt la kon nan nu ko may rek ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ndax jotaay bi loolu nu fi indi sëriñ bi dafa am mag moo xam ne dafa amoon taalibe bu am ab tudd mu ñëw wax ko mu ne ko yow de bi ma Sëriñ Tuubaa di booleeg yow yowmal xiyaama taxut adduna taxut yowmal xiyaama tax xibaar bi law ba àgg ci sëriñ bi mu ne ko diw moo la wax loolu mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko wooyu ko mu ñëw bi mu ñëwee sëñ bi ne ko ndax taalibe bi li mu wax yaa ko wax mu ne cel sëñ bi ne dama ndax yaa ko wax mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko diw ndax foofa maral nga fa sa bopp dara mu ne teg mu ne ko yowmal xiyaama yaa ngi moom maa leen di boole dimbali bi ma lay booleeg moom mooy soxla soo xam ne mënoo koo ñàkk mu mën la caa jàppale fajal la ko wala soxla soo xam ne moom mënu koo ñàkk nga mën ko fajal ko loolu rek taxoon ma lay boole demal dimbali ko ci aajo ji mu am nee na ñu génn ci kër sëriñ bi waaxu mu tàng daal di geesu taalibe bi ne ko gaawal mu ne ko déedéet man ak yow doo nga boo ko jógee ci sëriñ bi nag ni ma man dong lay doxee bin àggee ba ci biir kër ga mu tànn ci xar yi menn xar jox ko na ko jëlal xar mi mu ne ko déedéet xar ma gën a mag laay jël nee na mu jox ko bi muy dem mu weccax bopp bi daan ne cey Sëriñ Bàmba kenn xamul lu mu doon koo xam ne yaa ko daan digal muy def nga koy tere muy bàyyi tey mu lay digal ngay def mu lay tere ngay bàyyi te sañoo ko kon Sëriñ Tuubaa ñëpp a yem fi moom dafa am woy woo xam ne mag ko woyoon nag te Sëriñ Minal Xadimi ni mii daat koy jàllale sànq te laaj boobu ku nekk war nga ko laaj Sëriñ Tuubaa muy man naka lay def Bàmba ak mbaaxam gi ngir sama bon gu réy gi ak màggam gi daay def lu bon ci guddi yëg bëccëg yi mu jël lu baax xam sàng saa ñaawteef yi doo gis ku foog lenn lu ñaaw saa jëmm man am na ñoo xam ne fooguñu lenn lu ñaaw saa jëmm te maa ngi def lu ñëpp maa sa jomm borom Tuubaa nëbbu ko daal di feeñal safaanu saay jëf Bàmba yaa ma sargal léeg-léeg ma jooy ba sonn ngir saa bon gi dellootu jooy ba sonn ngir mbaaxam gi léeg-léeg ma wax saa bon gi daam gisoo ko te kenn fësul loo xam ne lii xamoo ko Sëriñ Tuubaa day ànd ak yow ànd woo xam ne da ngay dem ba jàpp ne sax yow lu bon li ngay def xamu ko te moo la ko gën a xam ba nga ko yéene la ko xam waaye day ànd ak yow di la fajal say aaju di la suturaal waaye léegi ku mel noonu kan nga koy jëndee te nit ñi ku la ci xamaloon lu bon xamal la fukk yu baax dana bàyyi yu baax yooyu jàppal la bon bi feeñal ko Sëriñ Tuubaa ku nekk Sëriñ Mbay Jaxate dana ko sa bët bi ngay yëree ay xol Mbàkke yow mi la ak sa nopp yi dégg ndey man laa la fa ragale yow yaa ngi yër xol yi yaa ngi dégg ndey yi nga wax te mel na déggoo gisoo lii doy na laa ragale fu nekk yaa nga fa fu ñu dem ñoo ngi ànd di wéy puusal ma daw yow ku lay daw sax lu koy rawale man ak Baye Mudu mi léeg-léeg ñu diyante loo xam ne bu ko keneen déggoon musiba am te Sëriñ Tuubaa moo nu ko gën a dégg te mi ngi nuy jàpp di ñu suturaal di ñu dimbali ci ndimbalam li kon kooku waruñu ko yemale kenn ku ami tànk ami nopp duñ la yemaleeg Sëriñ Tuubaa boo ko amul tamit du tax ñu yemale ko kon booboo nga am ko rek bañ ñu yemale la ko ak koo man di doon ndax Sëriñ Musaa Ka la mu wax dafa leer Sëriñ Tuubaa duñ ko yemale kenn ku yàlla bind bu ne woon ku kaala wooti dem maa yomba góor ñëppay musóoru di raamal Bàmba bu ne woon ku sol mbaxanaati dem Congo góor ñëppay mariñeeru di xeeñoo gongo wax na dëgg fi mu noonu toog fii te mariñeeru moo gën a yomb dem Congo sëñ bi toog fii te mariñeeru moo ko gën foofu moo tax ma ne tubaab bi ba mu ñëwee di aaye caaya ñëpp a dëppoo ci sipp ak abaya ndax looloo gën a jàppandi Sëriñ Tuubaa yi mut ak kenn dangaa woote ci guddi daani mbër yi ñu xëy di miim nga woote ci bëccëg gi mooy lii mu def te kenn fekk ko ci te nag ku def lu kenn deful danaan la wax lu kenn waxul moo tax Sëriñ Tuubaa képp koo xam ne ak kàddu dafa rëy ci moom duñ ko jiiñ ndax Sëriñ Tuubaa damaa waxoon ne ku xam ne Bàmba lépp moo ko ëpp loo mën di déggaat na woyof sa bopp
Sëñ Tuubaa aw làmmiñ moo lottu ci wax moom ci moom lu rëy kon nopp yi buñ ñàkk kàttan ba bañ a dégg Sëñ Tuubaa ndax làmmiñ lottu na ci wax Sëñ Tuubaa kon nopp war naa am ak mat di dégg sëriñ bi ndax ñaar yëpp bu manqué rek moom maa yow jàmm bi manqué nga te dutoo matati ndax mag ña ko toppoon lan wax li muy rëy rëy dégg nga sëñ Bay Jaxate li mu wax ay wax du jeex waaye ñun wax nan la kem la nu man te wax du gudd ba jàllit yaa ko doy kéemaan kon sëñ bi kenn mënu koo takk fenn dama kaa waxoon itam amoo cosaan géwal du muus ba kañ la amoo masiir te yér du ñaw lu jot la kenn mënta ñaw lu jot Sëñ Tuubaa kenn mëntu muus itam ba kañ Sëñ Tuubaa kon loolu buñ ko xamee dañuy daal di noppalu te daat koy di ko dund nag dund gu wér a wér bañ ko yemale kenn ndax sëriñ bi ci melo mii mu mel rek da cey wéet bismil xadiimi maasi leen teewlooti mor sàmm jaamu bamba bee del seeti bismil xadiimi maasi leen teewlooti mor sàmm jaamu bamba bee del seeti na ñépp maasi ubbi seeni nopp ak seeni xol ma ubbi seeni bopp te ànd ak yar déglu saa xibaar yi ma wax melaw ka gàddu mboolim ruu yi mënee su kaa xam laa ca xam lay xamle ban xam ne daa ma tax ba ñépp jagle tey jooja waay melow ma moo ko taaru jëmmam ja yéem na ñépp maa ko waaru way wi nag melaw Sëñ Tuubaa laa ciy wax képp ku gis mbindeef mu mel nii mbaa sa maam ju mel nii ñëwal fi wax ma ko man ma génn yoonu murit tey jooja waay meloom ma moo ko taaru jëmmam ja yéem na ñépp maa ko waaru moom njoolutoon gëttul rëyul te tuutul tey jooja waay jëmmam ja xeesul ñuulul loxoom ya jib ak tànk ya ak tuñam ya karaw ga léeg-léeg daan na laal mbaggam ya léeg-léeg mu dind kaala ga ak kaamil ba nga gis si kenn balaw ba laal dënnam ba doxin wa gaaw lool te du séqi jéego te it du lekk wuute naag ñiy ndéego sëñ dafa am mag mun masalaaj na ko sëñ bi yow mu koy mas a gis ana nu mel mu ne moom de boo ko gisee da ngay xam ne mi ngi fi te nekku fi buy def dara tamit da ngay xam ne am na keneen koy def waaye du moom kon Seexul Xadiim nekkul lu ñuy tënk loxoom yi jib ak tànk ya ak tuñam ya cey jooje waay meloom ba moo ko taaru jëmmam ji yéem na ñépp maa ko waaru moom njoolutoon gàttul rëyul te tuutul cey jooje waay jëmmam ji xeesul ñuulul loxoom yi jib ak tànk ya ak tuñam ya karaw ga léeg-léeg daan na laal mbaggam ya léeg-léeg mu dind kaala ga ak kaamil ba nga gis sikkin balaw ba laal dënnam ba doxin wa gaaw loolu te du séqi jéego te it du lekk wuute nag ñiy ndéegoo nankit la daan wax mu di riir na dënnu kibéeri ndaa yi foofu du jug di daanu kàddoo ma dàq lem gu ànd ak suukar kum daan waxal nga fàtte bépp tartar bu daam masaana woote ñéppay lagg suy wax sa tër yépp maa si dégg daam daan na waxaat ko ba mu di ñett kum jox ndigal la moo lay jatt dafa am ku ma sa wax ne yéen de damay gis yéen kilifa yi da ngeen di tere seeni talibe waaye du tax ñu bàyyi leen di def te Sëñ Tuubaa ku masaana tere du ko defati ndax Sëñ Abiibu bi mu koy jàngal bi mu ne koo sukkal sa tànk bi ba ni muy faatoo mënut a sungali tànk bi mu ne ko da ngaa waroon a lijjanti nu Sëñ Tuubaa teree daan ne Sëñ Tuubaa de bu la daan tere day dox sa diggante la nga war a def ba pare daan ne ku dul moom nag bay yëgoo tere yi bay tere kàddooma dàq lem gu ànd ak suukar kum daan waxal nga fàtte bépp tartar bu daam masaana woote ñéppay lagg suy wax sa cër yépp maa si dégg daam daan na waxaat ko ba mu di ñett kum jox ndigal la moo lay jatt kaa dar ya daraa la daan sol teg ci ay jàllabe nawet mu sol karbet ya noor ay neppe te daan moom daan na sol mbaxana teg ca kaala xetam ga muy xeeñ du sikkeet leneen la kenn mësu koo xool jàkk ngir taaram ba kenn mës a gis ku mel na daam yaaram ba mbooloo ko daan wër te ku siggi xool ko seen bët yee ñeent ba sa ruuga yëg ko daawul di ak suuf mësul xool asamaan te mës a geesu Bamba doy na kéemaan moom daan na nekkandoo ci mbooleem kees yi cey jooja way jëmmam jugul ci réew yi kaadar ya bu mu ca jub mu gaaw ibbeeku mu génn yor kaamil ba teg cëful ko bu mag ña daan xiif bu ubbee ñu gis ko loo leen tegal ci ñam ñu musu sib ko te daan na tàngal kafe ay ak ataaya ci ay loxoom tey séddalee xodar ya daan na toog ba yàgg jël kaalaam ga teg ca gimiñ ga muuñu ngir kamaal ga daan na wax ak nit dal di jug ne nig ma bu del siwaatee nga ne kii du mooma kenn mësu koo miin ñépp a maase wek ko te daan na jàpp dékk ndox ma naam ko kenn mësu koo miin ñépp a maase wek ko te daan na jàpp dékk ndox ma naan ko daan na sedd cappu ndaay di jaaru ñu di ko ëpp Bamba doy naa waaru jalaal ja ak jamaal ja lay misaalu borom Tuubaa yow rekk yaa kamaalu wax na bu doon mën na di ñaari jëmmu jenn ji day mel Ibra Faal di jaamu cey Bamba cey Bamba maa ko yéemu dem wax nga lii ko yebbu faf la jaamu
tey say xanaa lam doon xëjul ci xel yi mbóot la munuy tàbbal ci yenn xol yi yàlla nañ ko daj te dëkke wax ne moo yor na suñ mbindee fii suñ borooma damay wax ne Sëñ Tuubaa dee leen xalam ndax ngeen di xam lu fàddu ku dul xalam réeram nga nee na joddu am xel bu tukkee di xalam ci yàlla bu dellu see xam-xam yu màgg dar la daane xoolal doxiinu Bàmba gis yoneen ba gisal jëf yi nam xam ne mooy borom ba te xoole xam ngeen gis ba mooy njariñ la gumbaa ngi lay xool da du tax mu gis la gaa yaa ngi xool maam daam ci biir mbindeef yi way gis yi xam ne mooy ki sàkkuru yi borom Tuubaa meloom bi ak kiiraay la waaju ko bëtt xam ne moo di yàlla jàngal baraw waa mulku ak waa malakóot loo wax dulul bambaay borom bi mën a déet malaaka yeeg yoneen yi seen xam-xam yi lën réer a daam moo faw ko fépp suuf yi ña daan fi taalif ñenu naan aarif yi lën réer a daam moo ëpp seen araf yi waxuma laak ñay delluwaat ca ñooña di jéem a boole Bamba mi te gaaña laa gëm ti daam ku dajj law hu indi mu wute ak laa gëm du tax ma weddi xam naa ne law hu tarjumaani Bamba xëjul ca moom cëy waaye Cheikh Massamba asalaamaaleykum wa rahmatullah barke maam Sidi Ibra Fall abori jàllullaahi aji àgg ji